aousubillahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baal waq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak muccule te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax tey nag ñu indiloon leen tey secret boo xam ne secret bu am solo secret bu gaaw ci dindi lépp loo xam ne moo nekk yàq-yàq ci doomu aadama moo xam lu la nit def moo xam gàllankoor la moo xam cat moo xam làmmiñ lépp loo xam ne doomu aadama luy yàq la tamit nekk sa yaram nekk ci sa jëmm secret bii ñu leen indil incha allahu rabbi yi secret bu gaaw la secret bu la boo xam ne képp ku ko def lépp lu nekkoon ci sa yaram ci liggéey buñ la def moo xam pour yàq say mbir moo xam pour yàq say ñoñ moo xam pour yàq say yëngatu boo defee secret bi incha allahu rabbi yi bépp jafe-jafe boo xam ne ci nga nekkoon incha allah dafay dañ ba set wecc ci li tax ñu indi leen secret bi nag dana ci am ñoo xam ne ay doomu aadama yoo xam ne secret yi ñuy dugal duñ ko mën a defal seen bopp te alquran la te duñ am koo xam ne moom moo leen koy bindal secret bii nag tey li tax ñu indi ko mooy dafa nekk secret boo xam ne jarul bind dara du bind dara ñetti mbir la yoo xam ne boo ko amee rek mën nga koo defal sa bopp incha allahu rabbi ndax waxtu wu nekk niñ dañuy oo di ñuy liggéeyloo ay mbir te waxtu wi ñuy oo dafay fekk ñu jàpp ndax comme niñ leen ko yàgg a waxee néewut na dañuy toog ngir nit ñi di am jafe-jafe ngir ñu am déedéet dañoo yor suñ métier dañ koy liggéey waxtu wi nga xam ne mën nga ñëw oo jooñu jot di ñu oo ay fukki yoon ñaar fukki yoon ba di ñu bàyyil vocal defe ne dañoo jafe wala dañoo am lu dul jeex ba duñ jël kenn du loolu dafa fekk ne dañuy nekk ci suñu tee bopp loolu moo waral ñu indi loolu leen tey secret bii nga xam ne képp ku ko def incha allahu rabbi yi say buntu wërsëg dafay tijjeeku ba noppi lépp lu nekk ci sa cat wala làmmiñ ci sa bopp itam dafay dañ ba set wecc ndax itam jigéen ñi nga xam ne seen buntu wërsëg dafa tëju ci wàllu sëy bëri na lool jigéen ñi nga xam ne seen buntu wërsëg dafa tëju ci wàllu sëy buntu wërsëg bu tëju ci wàllu sëy ni nga koy xamee ci ñetti yii la bi ci njëkk boo ko gisee ci sa bopp yow jafe-jafe sëy da nga ko am mooy góor gu ñëw mën naa nekk ak yow ay at waaye du mas a wax ak yow waxi sëy mën naa nekk ak yow ay at waaye du wax ak yow waxi sëy wa ilaa bu waxee ak yow waxi sëy rek keroog nga koy gëj a gis beneen bi itam mooy jigéen goo gis mu sëyi dem toog jugee fa sëyaat jugee fa ba mu ñetti yoon léegoo léeg dañuy defee ne jafe-jafe la wala moom moo am jafe-jafe wala jëkkër yi mu am waaye dafay fekk ne dafa am jafe-jafe sëy beneen bi mooy jigéen gi nga xam ne dangaa toog lu yàgg amoo jëkkër ba weesu fanweeri at waxtu woowu nga toog amoo jëkkër dafay yomb lool pour nga am faru rab boobu nag mooy dox sa diggante képp ku def bëgg a def farata rek bu ñëwee dafay wax da ciy jug day am itam ci góor ñi nag mbiri cat lim leen di def bëri na cat ci góor dana tax ba wërsëg du ko am du am ku ko bëgg ba noppi itam wàllu dundam sax da ngay gis ne du nekk ci wér gu normal du waxtu wu nekk dafay am tawat ci boppam lu mu am daf koy def ci boppam lu mu am daf koy fajee boppam ñaare itam da nga gis ko am cat ak làmmiñ ci yaramam ak yàqu-yàqu da ngay gis mu nekk commerçant boo xam ne lam am kuñ waxoon na ko kii lii mooy foo am du ko gëm mu tàmbali ci defe ne mbir yaa ngi yokku fekk mbir yi daraam yokkuwut nit ñi ñoo koy gis dafa ne dafay yokku waaye daraam yokkuwut commerçant bi demut fenn ndax kuy déparé commerce départ ci 15 millions départ ci 30 millions départ ci 40 millions kooku nit ñi duñ gaaw a gis sa ñàkk dox ak liggéey ndax waxtu nekk am nga moyen bi yaa ngi jënd yaa ngi jaay waaye yow ci sa jëmmi bopp boo départoon ci 200 000 wala 100 000 da nga gis ne say mbir demut fenn kooku nag lii cat di indi ci boppam day jékki-jékki xaalis bi yëpp dafay saaw dootu xam fan la xaalis bi aw mën naa nekk ay nit ñu ko yoreel bor mën naa nekk investir fenn perte mën naa nekk sax jënd terrain wala jënd kër sax kër ga am jafe-jafe mu nekk ci ay jafe-jafe moom ci jëmmi boppam ba dootu taal sax alal loolu cat da ngay def ci nit yow mi nga xam ne nag loolu daf laa dal nga bëgg koo dindi lii moo ci gën a gaaw ba tey bokk na itam ci kër gu gent boroom kër goo xam ne da ngaa nekk ci sa kër ga gent maanaam kër goo xam ne dépasse dafa jafe lool na ngeen fexe ba ñuy ut dépasse ñiy dem di uti dépasse bi nañ jëfandikoo secret bii ñu xool incha allah yàlla dana yombal seen mbir lool sax yow mi nga xam ne da ngaa nekk safar itam te waxtu wu nekk ngay am ay jafe-jafe ci sa wàllu liggéey maanaam di def ay sogant yu ndaw jëfandikoo secret bi daf lay musal incha allahu rabbi
ba tey fi ñuy mujjee ak yéen ci njëriñal secret bi mooy yow mi nekk bitim réew nekk fa ay at di daan sa doole te amoo dara wa ilaa amoon nga jékki-jékki amatoo wa ilaa la nga amoon gis nga ne mi ngi commencé wàññeeku nànk-nànk wa ilaa nga jublu woon nit mu jublu woon la lool dem bam yàgg cat nekk ci seen diggante ba mënatu ci yow xool moo xam sa borom kër moo xam sa soxna moo xam fa nga daan liggéeyee jëfandikoo secret bi incha allah te newut secret bi téeméer rek boo ko amee mën nga koo defal sa bopp. comme ni ngeen ko gisee boo koy def da ngay ut ñaari sungufu fuuf ak sungufu wa soosoor moom ngay ut sungufu fuuf ak sungufu wa soosoor boo ko amee incha allah da ngay ut xorom moom nga koy booleet nga ut ndox moo xam ne mën naa nekk ndox mu neex wala naa nekk ndoxu robinet waaye boo amee ndox mu neex wala ndoxu taw moo gën taw nag ndoxu taw fi ñu koy utiliser day nekk ndoxam taw moo xam ne taataan nuñ ko maanaam ndoxam taw moo xam ne da ngaa taan paan bi ci asamaan si rek toq yi di sot ci paan bi ba fees noonu ndox moomu la ñuy jëfandikoo saafara moom ngay ut boo ko amee incha allah nga jël sunguf bi ut leket def ko ci def ci ndox mi ba noppi jël sunguf bi def ci jël xorom si def si sungufu wa soosoor sungufu fuuf def si xorom bi boo noppee da ngay ut li nga xam ne maanaam moom mooy móol bu njool loo xam ne lu njool la bu ngeen amee terrasse moo gën waaye bu fekkee da ngaa mel ni man dëkk ci dëkkab kaw maanaam ay senga ak i sàkket da ngay ut li nga xam ne maanaam moom mooy brique nga taxaw ci néeg ba ñëpp tëdd heure bu ñëpp tëddee nga koy sangoo ba mat juróom-ñaari fan wallahi la azim sa buntu wërsëg dana tijjeeku sa mbir dana dellu fa nga nekkoon lépp lu nekkoon ci yow ci liggéey bu la nit def wala cat dana ko dindi ba mu set ba incha allah yow sa mbir dana la jaaxal ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaan yàlla di wax ne yàlla nañ yàlla may ñu dégg may ñu topp képp koo xam ne bëgg nga ñoo oo mën nga ñoo jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaan yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu